diko ci remercier bu baax ci taxaway bi nga xamni mom la ci am ndaxte moy premier ministre monsieur Ousmane Sonko taxaway bi nga xamni mom la am ci voile yi ndaxte ñun dañu nek Sénégal doon dund ci jamm rero am ñu am ñu ci bëgg porox ndollu bëgg andi yenen mu taxaw jël ci ay matuka yo xamni njit non lay def kilifa non lay def delo wat lu nek place am xamni mouray borom bi subhanahu wa ta'ala moko diglé noir sur blanc tayit sénégalais bi amna droit école bu ko neex mu duggu ndaxte ci rewum sénégal ci lay dundu tayit état bi mom mo yilif ñep kon taxaway bobu nga xamni mom la ci am ñing ko ci sante diko ci gëreum di ci contane bu baaxa baax.